من نشأة آدم إلى نفخ الصور سيدي ومولاي أحمد بن محمد تجاني رضي الله على خاتم الختمين شيخ الإسلام كاسب الألباس روح الأدب سير القلب به سبل السلام بإذن الله سالكة تبارك الله في الحل ومرتحل شيخي ومولاي شيخ باي بن رضي الله عنه ونسلم على سليل العلم والولاية علم العلماء وجيل من فقهاء سيدي ومولاي مربي القوم ونحن بحمد مولانا رجال محو غير الإله مدى الدوام فإن تك سائلا عني فإني مربي القوم تربية الكرام أستاذنا أحمد بن محمد با إخوتي في الله أحباب رسول الله السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. maa ngi nuyu ñëpp ci nuyoo boobu ma nuyu sëriñ bi ki nga xam ne mooy murabbil qawmi tudde nañ ko musulil wax mi tudde nañ ko ajub du zamani docteur oustaz Ahmad ibn Mohamed Ba te moom mooy ki ko wax leeral boppam ba mu leer nañ ni dafa wax ci benn woyam ne wa nahnu bi hamdi mawlana rijalun محو غير الإله مدى الدوام وإن تك سائلا عني فإني مربي القوم تربية الكرام ونحن ñun بحمد مولانا سنتنا يالا رجال ay góor lañ ci góor lañ bokk tey xam nga ne góor borom xam-xam yi yegg ci maqaama bu mag ba yegg ci xadara bu mag ba bu ñu waxee ñun góor lañ dana utee góor gi ngay xalaat yow ut naa góor gi nga sa xel mi jàpp yow oustaz nee na wax noonu بحمد مولانا رجال محو غير الإله مدى الدوام إفاسنا لب نور يالا با أدنا جيخ duñ ko gis duñ ko xelaat te duñ ko xool boo bëggee xam nag man maay kan man maay ki nga xam ne maay murabbil qawmi maay yar góor yàlla yi tarbiyatal kiraami si yéen bi gën a rafet maa ngi koy nuyu si nuyoo bu gën a tedd si nuyu yi muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñëw ma ngir wax ay tur di nuyu Samba Mba Demba Samba ak Demba Ibrahima Thiam moo baaxoo di la nuyu kon daa ma koy bayee Samba ak Demba ma ñëw rek ci li nga xam ne moo tax al oustaz Ahmad ibn Mohamed joxum micro bi sànq ba ñu waaye wasifa la ma wax ne wala kalimatan nga sànni ko nekkul lu ñu préparé te xam ngeen ne man jàngu waaye gëm naa ne bu ma joxee ndigal danaa wax lu leen neex taalibe Baay yëpp yaakaar naa ne su ma waxoon fii tey ci mbooloo mi ne oustaz ba neexul leenam te wuyu ma nekk ma kuy géwélu da ngeen wax yéen ñëpp ne waaw wallaahi kenn bañu ko su ma waxoon oustaz ba neexul leenam da ngeen wax ne waaw wallaahi kenn bañu ko te xam ngeen ne loolu nekkuma di samba mbayaan damaa wax li am rek teel a tax amul tey ziyaara la kenn mooy ziyaara jigéen ñi wax naa ci groupe bi ma ne jigéen ñi ñoom dégg nañ jàngaleem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jigéen ñi nga xam ne ñoo nekkoon jamono Seydina Muhammad dañuy toogoon ba mu yàgg ñu ne yow yonent bi dafa mel ni góor ñi rek moo tax nga ñëw ñun kat ñun jigéen ñi dañuy soxla xoo dars boo xam ne yow yaay ñëw jàngal ñu ko yonent bi ne bés heure sàngam na ngeen dajee kër sàngam danaa ñëw jàngal leen jigéen ñi nga xam ne ñoo aju nag ci daayiratul Huda dégg nañ message boobu ñu ne ñoom ziyaar bu mag bi nga xam ne ñoom ñi aju ci murabbil qawmi ñoo koy defal seen sëriñ ñoom bëgg nañu am beneen ziyaara boo xam ne dañ cee gis seen bopp ñu tuddee ko jigéenu daayiratul Huda message boobu nga xam ne amoon na démb te xam ngeen ne démb mooy tey wax naa ne démb mooy tey ndax kuntu yi ñeenti kuntu moo fi nekkoon kenn yokku ci benn kenn rek laa gis mu yokku benn muy kuntu kalladi muhtaajan ila sullatin wa aidun min mufidil lafzi wal jumali muy murabbil qawmi benn bés jàngale na moom sëriñ bi mu ne meew moo fi nekk ak soow mi ak diw dax gi te yéen ñëpp xam ngeen kan mooy meew mi xam ngeen kan mooy soow bi xam ngeen kan mooy diw dax gi kanaa kun mu des fromage bi
fromage bi xam ngeen ko léegi fromage bi nga xam ne ñëpp koy diwoo te ne patt kooku kenn kese la mooy Murabi Khawmi Oustaz Ba amul benn sëriñ muqaddam yi yëpp laa wax li may wax ne nga dëgg fu ne benn sëriñ boo mën a def cuqee yëgati ko ñu ne amul benn sikk amul benn sëriñ ci jamono bii tey ku dul Murabi Khawmi jamono baa ngi nii Dakar mooy capitalu sëriñ ci ma ne amul benn sëriñ Dakar mooy capitalu sëriñ ci xam ngeen loolu yëpp sëriñ boo xam ne liggéey bi dox da nga wuti Dakar mooy capitalu sëriñ ci ma ne amul benn sëriñ boo xam ne boo ko yëgatee ñëpp di ko xool doo gis ci moom benn sikk kenn kese la mooy Murabi Khawmi Oustaz Ba te yaakaar naa ne li may wax ñëpp mën nañ koy seede te bëri na ñoo xam ne seede wuñ ko ndax ki ñaan nag yàgg naay del borom xam-xam waaye buñ tëddee ba 2 heures du matin dañ koy taxal seen rajo di ko déglu bu ñu xëyee di ko waraatee seen sëriñ ci yaakaar na ñoo koy wax fekk waxuñ ko dañ ko sàcc si waxu jàmbur fekk ñoom dañu génn sol dara boo xam ne moo gën a rafet sa dara ji génnee dokk na windeelu waxaat nga jàpp ne am na lu faral seen bopp bi waaye wallahi dara faral seen bopp bi bu ñu amoon ngor nag bu ñu amoon xam-xam wala ñu mën a jox ak xam-xam ñoom ñëpp ñu wootee ziyaara Murabi Khawmi Dakar kenn du des Oustaz Ba damay wax toujours ne waa Dakar jàppewuñ ne Oustaz Ba moom Oustaz Baye mooy Oustaz Baye Tongola waaye dañuy gëm ne al Oustaz mooy sëriñ ci mbooyam sëriñ ci ndax xalifa bi Ahmad Tidiane yi comme jël na ko yow la ñun ñëpp war nañoo xam ne moom la ànd ak loolu yëpp moom gisut boppam ci mbir yi moom gisut boppam ci mbir yi loolu moo ma neex damay wax benn affaire bu gàtt boo xam ne yéen ñëpp mën ngeen ko seetlu man damaa bëri sew yàgg a gëstu di seetlu damaa jug rek juddu ci faydu man su ma bàyyi mu xaddamu bàyyi la boo xam ne Alaaji Ibrahima Niass jox na ko ijaasa bu wér péng Papa Cheikh jox na ko ijaasa Cheikh Ibrahima Niass mu Alaaji Moom Sëriñ jox na ko ijaasa kooku moo jur man damaa juddu ci faydu yàgg naa gëstu xaw ma dara lu faydu amul benn sëriñ laa wax boo xam ne yaa ngi Dakar ñetti fan ngay ubbi te ñetti fan yooyu guddi ngay ubbi te mbir yaa ngay dox kur Oustaz ku ñeme tëju nii gaa ngi ni ku fi tëju da nga nëb te doo añ doo reer doo ndekki te boo amul saas xas yu nekk dama dégg ma ne li may wax sëriñ Ba Baye rek xam ne dëgg la amul benn muqaddam laa wax Dakar fii boo xam ne ñetti fan ngay tëju ñetti fan ngay ubbi muy ajjuma àllarba altine te ñetti fan yooyu yaa ngi ubbi waxtu wasifa ngir dundal li nga xam ne Baye moo ko santaane muy tariqa tijaan yi ba am ñetti condition yoo xam ne boo ko jàppee doo ko bàyyi fekk ba ngay dee di muy wasifa ci mbooloo ngir dundal loolu ànd ak nag gis jaamu yàlla yi nandal leen ci pay bi ñetti fan yooyu kese lay ubbi amul beneen sëriñ bu koy def ma ne si Dakar ba Dakar daj kur Oustaz Ahmed Ba sëriñ boo dem su bëggee ceeb bi tooy fokk mu wax ne man katabaha wala xaha sëriñ boo dem laa bu bëggee ceeb bu tooy fokk dana wax man katabaha wala xaha ku ko bindee maa ko takk waaye sëriñ boo xam ne boo ñëwee ci moom lim daay yokk mooy mbëggeel Baye lim daay yokk mooy sayru fillah te moom doo gis mukk mu ne man la te ñun xam na ne moom la ndax mbiri kim doo maanaam damay wax ne fii tey képp kuy woote woon ne da ngaa donn Baye war nañuy fekk ci yow nga mukkal alquran ndax Baye dafa wax ne shawqi wa hubbi fiika laa yashfihi siwaa hululi wa siyaali fihi Baye Niass mu ne sama mbëggeel si Seydina Muhammad dara mënu koy saafara lu dul alquran bii nga xam ne mooy waxu yàlla bi waxtu su ma demee ba Baqara wàcc naa te mu yéegaat waaye kuñ ne moom moo doon Baye te boo waxee yàq ay alquran yi boo waxee yàq waxu Cheikh Tidiane yi boo waxee witti Cheikh Ibrahima Niass nga ne yow la ñun xam nañ ne yow da ngay caaxaan waaye Baye waxoon na ne na ngeen jàng ndax ngeen def nit ñi ay nit bu ngeen jàngu da ngeen gis nit mu créé ay mboroom di wax xaaral ak xiila fekk lu may wax dara ci wérut te bu demee ci gune yi gën a ndaw ci Cheikh Ibrahima Niass dañ ko li ngay wax wérut ma ne beneen bi amul benn sëriñ boo fekk Dakar fii li may wax xool leen ko bu baax nekkuma di waxoon dama ko seetlu bu baax dem naa ci xadare yëpp man mii dem naa ci xadare yëpp xam naa dafa nekk maa ko tey ngir lan xool sama waa ji mooy kan muy al Oustaz Ahmed Ba sëriñ boo dem am na programme yu mu teel taalibe yi association yu rub jeex ñoo ne ci biir daayira yi xam ngeen loolu association yoo xam ne bu gàmmu gi jotee dafay nekk bénéfice sëriñ bi lépp ñoo koy ameel këram dépasse ñoo koy ameel courant
ñoo koy amee ndox oto bi sax ñoo koy jënd waaye koo xam ne soxlul dara lan la wax walastu bi ahmadin in ru'tu yawman maal muhallali mu dalili fi xibaara man dootuma Oustaz Ahmed Ba bu nekkee damaa dem ba ñu teewoo ne li ci poste jàmbur yi rek laa soxla rek duuma Oustaz Ba sëriñ dëgg dafay mel ni Cheikh Ibrahim Niass Baye Niass radiyallahu anhu muy xam ne moom moo wax ne amaltu sirra xaatimil wilaya jama'tu bayna zawqi wa diraya benn commerçant bu mag dafa ñëw si Oustaz Barham Diop ne ko sëriñ bi dama ko bëgg a tegal benn yaxantu boo xam ne bu fi jaaree taalibi yi kenn du ñàkkati Oustaz Barham Diop ñëw wax ko sëriñ bi Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu Baye Niass mel ni ku tànqamdaru mel ni ku déggut mu ñëwaat wax ko Baye ne ko wax ko ne ko man tànn naa beneen yaxantu boo xam ne moo gën a foor boobu lu ma am jox ko yàlla lu ma ñàkk laaj ko loolu mooy dund sëriñ bi amul kenn koo xam ne def na alawtu bihaara zaxiraati wa inni alawtu mudunu wal xuraa bal hal jibaala fi nga gis Dakar fii képp ko alawtu rek ci poos la nekk poosam rek ci la nekk waaye alawtu boo xam ne foo demee yaay nekk imam Nigeria yaa koy nekk Canada yaa koy nekk France yaa koy nekk Italie yaa koy nekk Allemagne kenn rek la mooy Murabi Khawmi al Oustaz Ahmed Ba man ñëw ma ngir wax ci Baye ndax dégg ngeen li wax ci Baye xuus yoo xam ne boo doon sayru da nga sayru ba ne nañ dee te doo dem fenn ndax man damaa gëm ne wansub ila zatihi ma shi'ta min sharafin wansub ila qadrihi ma shi'ta min alamin bu séeri mooy jàngool loolu ni ñu àndee suñu sëriñ mu ne maqaam boo mën a am capitaine joxe la sëriñ mu ne waaye capitaine na fekk maqaam bi moo ko moom na fekk maqaam bi moo ko moom na fekk maqaam bi sëriñ bi moo ko moom waaye xam ngeen ne yéen mboolem makaarimul axlaaq yoo xam ne nit dana tax mu bëgg nit boo xoolee sëriñ bi nga gis makaarim yooyu ziyaare ku nekk dagal na ziyaare ku nekk baax na bam rawati ziyaare Murabi Khawmi al Oustaz Ahmed Ba arab dafa waxoon ne wa nahnu abidun liman bil harfi qad allamana fa kayfa bi cheikh man billahi qad arafana ñun ay jaam lañ ci sëriñ boo xam ne benn xaraf kese la ñu jàngal muy alifun kese ku la xamal alifun rek yow jaam nga ci moom amul kenn koo xam ne maa ngi nekk ci bépp Cheikh Ibrahim Niass bii te jànge woo ci Oustaz Ahmed Ba mu neex ak mu naqari amul laa amut te moom jàngul ci kan moo ko jàngal kenn daaraay Dakar yi gars yi dañuy wax waaye kenn jàngalu ko ci kenn jàngalu ko ci da ci daaraay Dakar yi gars yi doon nii waaye léegi damay wax ne bëri ko ci mbattaan moom tegal sa loxo rek moo tax ku nekk mu ngi jëm a kër yee ne jaar na fii ak jaar na faa dañuy wax rek fi mu jaar mooy kii mayu yàlla la yàlla ko tànn wàccee ko ci kaw bi moo tax képp ko am basiira xam na loolu moo tax ma ne nañ delluwaat ñi xamaat jàngaleem Cheikh Ibrahim Niass wax yi bëri yi si jamono bi bu mu leen fëkkal yooyu yëpp ay tappale la xam ngeen ne diine islam bu nekkee am na dajjal tariqa tijaan dana am dajjal waaye faydu bii dana am dajjal bu mag dajjal yi ñoo fi nekk rek di créé yonent Yàlla Muhammad waxoon na ne téeméeri nit ak nangam danañ ñëw woote nu bootu waaye dañuy kàcc waxoon dëgg loolu amoon suñu bootu dana wàcc ci wilaayatu dana wàcc fii ci xilaafatu xilaafa fii mooy péep Cheikh Ibrahim Niass Baye Niass mii ngeen gis moo doon na ñooña Oustaz wax na ci sànq ne dafa am lu mu wax mu ne bëru nu booti ak bëru wilaaya mooy xaara juraani waaw dama wax ne man comme que Seydina Cheikh Ahmed Tidiane moo waxoon ne xadamaaya haataani fawqa raqabati kulli waliyillah sama ñaari ndëggu yii maa ngi ko teg ci kaw jogere mboolem wali yàlla yi waaw ñaari ndëggu moom Cheikh Tidiane mënu koy teg Cheikh Tidiane mën na teg ñaari ndëggu yi de dégg leen waaw bu baax a baax xam nga ndëggu benn ak ñaar muy ñaari ndëggu ci benn jëmm rek la nekk jëmm ji mooy Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu boo amee benn ndëggu muy ndëggu ndeyjoor ànd na càmmooy amut Oustaz mu ne kilta yi la nga yëpp ay ndeyjoor lañ nga am beneen ndëggu mooy doo nekk benn jëmmu moo tax bàyyi ne xamaltu sirra xaatimi wilaya jamatu bayna zawqi wa diraya ñaari ndëggu yaa ngi matee Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu kun nag ana leneen ak feneen koo xam ne daan la nag li gën a soof gën a rusloo gën a fayaloo nit ñi ñu ne bàyyi njural fanaaw dafay ndéwul njural fanaaw kay fi la ko bàyyi fekk koo xam ne xalaat dafa dem ba dee ci xale yi ngir fanaaw kese la yemoon te bàyyi ñëw lu tax nga xam ne fanaaw te la yemoon bàyyi dafa wane nihayatul axtaabi bidayatul ashaabi xutbiye ñoom bañ yem
sama taalib yi fa tàmbalee fan la xut bi yam yéen ñëpp xam ngeen ne xut bi yam na ngi li ñëwoon mooy ci ndëgg bu njëkk ba rek ndax Baye mu ne topp naa mboolem wax wóolu yàlla yi waaye fekk ma leen lépp xadamul ula sa leen fekk ñuy wax waaye zaniyatu ak zanisatu kenn si ñoom xëytuwuñ xet ga mu ne fa kay na bis waahuma ana beneen na groupe boobu ku nga gis ne bu nekkee Baye dafa fekkoon ci loolu Baye wax na min fa minhu atana rusdu wal faydu wal jada wa qad fumtu fil irfani man kaana yaarifu man Baye ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si la amee njub si moom laa amee tabe ci moom laa amee xam-xam ak marifatu man Baye raw naa ci mahrifa képp ki xam yow nga ñëw nekk taree Baye sa kaddu gu njëkk mooy Baye nees anitu fi dara lu masdub Baye masdub la fee ñëwoon Baye ay masdub la yar nga jël Oustaz Braham Diop ne du aarif masdub la nga jël Papa As ne du aarif masdub la nga jël Samba ak Demba ñu gën a ponkal ci fayda bi nga ne ay masdub la xamul dara yow nga ne yaa ngi woote moo tax Baye bu ne jàng leen na ngeen def nit ñi ay nit Baye waxam toujours dafay ñëw ci ana daay bi Baye waxam léegi la pour que raser Baye ci waxu démb ak waxu tey Baye waxam léegi la léegi nag yarekat boo xam ne boo demee da nga fekk ci moom shariatu ak xaqiqatu te dafay évancé wu jeex takk ci jëmmi Cheikh Ibrahima Niass man koo gisuma ko ci kenn ku Murabil Khawmi al Oustaz Ahmed Ba moo tax ñun dañ lay ziyaara bi ñu def tey dama ne ziyaara la rek boo xam ne dañ koy fayale suñu mbëggeel waaye ñun toujours ñu ngi lay ziyaara bu nekkee ne isa afadaka insanu bi faidatin min al ulumi fa lazim shukrahu abadan wa qul fulanan jazaahu llahu salihatan afadaniha wa alqi al kibra wal hasada bu nekkee waykat bi ma wax ne bu la nit jëriñee ci xam-xam jëriñ la ci teggiin jëriñ la ci mahrifa na nga taxoo yow toujours di ko sant googu nag mooy suñu ziyaara toujours ci Murabil Khawmi al Oustaz Ahmed Ba waaye lii day nekk feeñal mbëggeel yonent la Muhammad wax ne boo bëggatee nit na nga ko wax bëgg naa la Baye Niass wax na ne fa kaana maashi wante aashi bi zikrihi fa qulu jihaaran ina barhama qadaasir yonent la Muhammad mii ngeen gis mooy suma lekk mooy suma naan mooy suma lépp yéen ñëpp wax ne Baye Niass bëgg na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ñun nañ feeñal suñu mbëggeel ci Murabil Khawmi al Oustaz Ahmed Ba Oustaz dañ ko wax li Baye waxoon uhibbuka hubban laa yukayyifu amruhu wa kullu alladi yahwaaka aw man yuhaddisu bëgg nañ la mbëggeel boo xam ne xamuñ lu tax sax ñun war nañ ba sonn lan moo tax ñu bëgg sëriñ bi waaye xamuñ lu tax ñu bëgg sëriñ bi loolu la Baye Niass waxoon ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Baye Niass dana yonent bi bëgg naa la bëgg naa ki la bëgg naa sax ki lay waxtaanee te bëggul la waaye comme ngi wax si yow te tudd si turu rek bëgg naa kooku ñun nag mbëggeel googu Baye amoon lañ am ci Murabil Khawmi al Oustaz Ahmed Ba moom mooy suñu formation comme que moom mooy suñu formation nag léegi diw rek moo des diwal rek te téléporté yow lu coow di bëri am nga sa mburu diwal téléporté ku ci boole wax di bëri ma ne xiila ak xaala ku am temps koy def ku am temps mooy def xiila ak xaala benn waykat dafa wax ne na nga bàyyi xiila ak xaala lu rut ñaari mbir ban ak ban mooy boo nekkee yaa ngi defar diggante mbaa dégg nga ngay jàngale dégg nga li xaaw naasi laysa yufiidu shay'an toog ak nit ñi amul temps dafay yàq temps Baye dafa waxoon ne laa taxtaran tahaddus al axraani anil juluusi innahu yaafaani id fala tadma bi naylil asrar fa sirru laa yanaalu indal ijhaar waykat bi nee na nga bàyyi xiila ak xaala loolu ci ñaari mbir ngay toogee ci loolu mooy defar diggante mbaa nga nekk koo xam ne dangay sakku xam-xam toog comme nii ndax jotaay bi jotaayu xam-xam la ñun ñaar moo des te ñu war koy bàyyi xel muy mbëggeel ci Baye Niass ak mahrifa billahi boo xam ne du dagg mukk te loolu mbëggeel ci Baye rek mooy jural loolu Baye ñaar laa gis al Oustaz Ibrahima Thiam moo ko jàngale moom moo ko seetlu moom mooy suñu idole ñun man nii àgguma si Oustaz de moom ci moom laa jeex moom moo jeex si Oustaz xam nga man moom moo tëj yëg ndax Oustaz ay waxam dégg ma ko waaye foog ma am ci kuma wiiri kooku di ma dekki sol code yi ma mën a dégg wax ci wax Oustaz Ba moo su ma gisee ko ak tëb rek dal si Oustaz rek damay tiit yow am na fa war a jaar ba pare ñu rek yow nga door a yëg si Oustaz taal bi bàyyi xel loolu du ku ñëw rek ne tëbee rek dal si Oustaz ñoom Fapal yaa ngi fii ñoom Aliou Kébé Wade ñoom Fadal ñoom Emile Ba ñoom Omar da leen jaar si ñoom ñu leen di xamal sunu bi waaye taal bu nekkee dafa ñëw rek dal si sëriñ boo xam ne dafa nooy dafa lewet du wax dara du xam adaabu sunu te da nga war a am tegginu taal léegi ñaar yooyu Oustaz Thiam nee na muy maarifa ak mahaba Baye dafa wax ci benn wéy ne wa alayka salaatu daayi summa salaamuhu fa ayshun bi duuni hubbi fiika mudayyaw yow yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
yàlla julli ak sëlmal nekk ci yow waaye xamal ne dund te dugg ne dama am mbëggeel ci yow dund googu dund gi dafa sànq aayishun bi duuni hubbi fiika mu doy dund te bëgg Seydina Muhammad googu dund dafa neen mi benn mi am mbëggeel ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam beneen bi mooy maarifa Baye dafa wax ne man lam yenal maarifata rahmani ahmaaruhu daat madad asmaani képp koo xam ne sàggan nga ba xamoo luy yàlla usa mu ne du xam kuy yàlla waaye xam luy yàlla kuy yàlla ñu ñëpp xam nañ fa moo bind asmaan bind suuf moo bind suñu yaay waaye luy yàlla rek boo ci ko a fanaan da nga yeewal guddi gi ba dama yegg si dayoo bi yegg ba waaye bu nit ñi xamoon luy yàlla nugoon ku xamul luy yàlla si dund gi sànku na ak lu mu bëri ñaar ñii taale buy góorgóorlu na nga fexe góorgóorlu ci yooyu mooy fexe ba am mbëggeelu Cheikh Ibrahima bu yor péng bul dem si Samba ak dem ñaa la Baye Niass nekkul foofu Baye Niass loolu xot loolu naanam loolu la affaire bi da ngay dem na yàgg yow waaye boo teelee tëju ci néeg rek day noppalu Baye Niass moom nga gis nga xam ne ba radiyallahu anhu Cheikh Ibrahima fa hal tara aynaaka misli sa'iran suluki wa jasbi loolu moo fa yóbbu ndax yow loo mën a xool sa ñaari bët yi mas naa xool ku mooy man ku mel ni man walaay tool bi mooy Baye doo ko gis mukk ku mel ni Baye doo ko gis amul Baye jàppal ne mooy may gerte gi yàlla desewoon ci ëllëg wàccee na ko jeex na soo bëggee noppul may googu nag mooy kerek takkusaan dafay ut li guddi amatul keer amatul mbaar amatul dara moo tax kooku ci waxtu takkusaan la biddu mooy kerek takkusaan bi waaw takkusaan ñëwee nag jant bi di la ngi wàcc uuti guddi te guddi xam ngeen ban ishaara la kon da ngay xam ne li Baye wax ne fa laa aarifun illaa bi baabiye waaqifun guddi mënoo koy am lu ci takkusaan nga mën a amee guddi ndax takkusaan moo gën a jege guddi ndax lu fi nekk mooy fajar ak tusbaar ak takkusaan fajar xam nañ kan moo ko feeñee tusbaar xam nañ kan moo ko feeñee takkusaan nag xam nañ kan moo ko feeñee kooku moo waxum leer nañu ne fa laa aarifun illaa bi baabiye waaqifun uddiiru oqsu xawma tuuran bi faydati maa ngi sant yàlla beneen yoon di ndokkeel jigéen ñi nga xam ne ñooy may lii man damay wax ne sax mënu ma wax ndax tey gis nañu ne set ba mu tànn ma daa lekk gum fii bu ma saa gisee dañ ma yeddew damaa sonn waaye ndigal laa doon waxee waaye oustaz ñu ngi lay seedal ci ñu bëggal ci yow koo bëgg nañ ko ku la bëgguñ la na leer yow koo bañ yow ñu xam ne nga bañ wallaay bëgguñ ku oustaz bañ ñun bañ nañ fekk bi bëgg nañ la amul sax oustaz laa bëgg yow yi bëgg ñu ko jeex na buñ gisee nga bañ ko rek ñun la bëgg de na leer ñun bëgguñ kenn de ki lañ bëgg de kooku xam loolu mu ne nit almaru laa yansaa nafsahu maanaam nit man ta bañ boppam loolu la wax mu ne moom mooy oustaz mooy moom kun nag oustaz Murabi Khawmi ñun bëgg nañ la mu ne soow mi daal meew mi yëpp benn bi la gëm nañ ne soow mi daal meew mi ndax coono san dem mooy lépp ñu ngi sant yàlla ci may googu yi nga xam ne ñun yàlla may nañu al oustaz Ahmed Ba kon nag may googu buñ ko caaxaanee nañ fonk li am maa ngi wax toujours ne nañ bàyyi xel oustaz miy lekk mbaxal ak oustaz bi nga xam mooy oustaz bokkuñ de boo ko xamul wallahi doo jëriñu doo xamee kii lekk mbaxal ak yow léegi la muy la tànkal tëbal kaay ne kii ñëwal nii non dañu war a xam ne kooku mooy xaaral Rasulullah sallallahu alayhi wasallam danaan toog ak yow nga wax mu wax danaan dem xare kii ne maay def bëy wi kii ne maay def matt mi yéen tamit ne kun man maa koy dajale maay dajale matt mi man sallallahu alayhi wasallam gars yi ne ko toogal mu ne déedéet damaa bañ nit ñëw di ma xàmmee ne kii mooy kii kaa mooy kii foo ko gisee rek jotaay bi moom ñëpp ñooy toog ndoxor boo demee këram ma lay xelil ataaya loolu mooy jikko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma ne formation baa ngi nii xam qadri wa qadara salaamaaleykum wa rahmatullah